آله حق قدره ومقدار عظيم يا همة السيق أودرنا بأس المهدر والتعطف بنصرة تات لنا بسفر mbokki daara ji daara asaabu cheikh des naa nañ ci daara ji dafa am lettre yoo xam ne lettre mbooti pays bi la laa ko mën a tuddee wala lettre escalier yi mën a yéeg pour xam borom pays bi wala lettre lumière la yoo xam ne ci lañ mën a gisee lëndëm bi yépp mën nga ko tuddee kan moo ko def nag mooy grand guide bi gën a rëy wala guide bopp gi gën a rëy guide boobu ñu ko wax Mouhamad Misri bu Cheikh Ibrahima Niass moom moo def lettre yi lu bari ñuy wax mën nañ koo xamee ci ay waxam wala lu ñuy dikk boobu te xamul nam demee mën nañ koo xamee fii tey nag xadijatun zakkana lil qalbi qailatan moo yore kii bi moo yore apollo bi rek tey moo ko yore bindi tey waaw lan yox si kallaahu fi daara ñi dëgg la de kon nag ñu ngi ci paas bu njëkk bi tey jeexal na jaamino bi ñu ngi ko ci ndokkal ci loolu ndaxte dal téere dagguloo ko ba mu jeex loolu nag tey moo tax ñu ne kon nag téere bi bëri nañu ko dal dégg ngeen ci lu bari waaye xëy na buñ ko tàmbalee tey mu gën a yaatuwaat kon ñu ngi ci lettre Mouhamad Misri première page bi ci lañ nekk alhamdulillah au lieu mu ne bismillahi rahmani rahimi moom daf ne alhamdulillah fi mu taxaw la de taxawaay beel fi mu taxaw xam nga léegi boo paasee ñoom gars yi ñoom ëwaloo aqaloog saa yi da nga war rombe foofa ngay commencé ak alhamdulillah ndaxte bismi mooy awalu laahi mooy aaxiru rahman saahiru rahimu baatinu kon nag lu ci tegee kon nag fiñ toll fii nii alhamdulillah hamdu kenn rekk ko moom la xaccoo ko kenn laahu mii nag moomu doon hamdu beneen waaye ko moomoon mu gis nag waa ji moom tur wi jomb na ko tur wi ci man rek la baax kon jël naa waaw moo tax nañ coow ca moom juróom-ñeenti tëng amoon na téeméeri tëng 99 tëng la amoon borom tur wi nag benn rek la amoon te benn bii nag moom itam comme benn la te bëggut beneen mu ne kon yow mën ngaa am benn ak beneen mën ngaa am 2 ak 3 ak 4 man nag mënumaa du ma nekk lu may un rek kon bii mën nga ko jox force buur bu soxla woon sa kër gi tey ne yoon dafay jaar apiage danga ci banta la mën na ko jël ko de kon nag ku ko ëpp doole mën na ko jox ma ko xolam ñu ne nañ dem ci xalifa bi waaw léegi nag seetal lii léegi seetal sifa ak ismu buy xuloo fu ñuy dem ci saatu waaw yow saatu moom tur bi moom melaw ñoom ñaar xalaat buy xuloo seen borom la ñu dikk ci gàttal rek ci wane kon léegi nag ñu dem ca Daawuda moo nekkoon léegi nag chef booba ñu ne ko tey kat laa ko mujj jàng tey ci sóoru saatu tey ci fa yara tey laa nafar lii dégg nga seen xuloo ba ak seen jàppante ba ak yooyu waaye daal huwa al awal mooy bi xaadatin haaxoot ci pays ba xam ne mooy huwa xam nga buñ ne moom dafa am ku nekk ca biir moom nga ñu ne ko moom googa ñu naan moom mu huwa mi mooy moom ak moom nga moom kat xanaa moom Samba kon doone moom rek moom xam nga moom boo ko waxee xam nga ku nekk ci biir moom kat moom Jóob wala kat moom Njaay wala moom kan moom jiw nangam
bu dee ci jigéen ba nga xamante ne moo nekk martaam ñu ne ko hiya hiya gis nga ñoom ñaar kat hiya moom ak huwa moom ñoom ñaar ñoo bokk moom gi yow nag ba jikki ca feeñ nga ne hiya moom jigéen jë huwa moom góor gi waaye nag feeñ waay ba moo dikk waaye ñoo bokk benn huwa ga fa huwa wa hiya hiya huwa hiya moom ndaw sa moom góor ga ay ndaw sa ay góor ga wa min kulli shay'in khalaqnaa zawjayni soo xamee soo xamut góor nga jigéen nga soo yëgee soo yëgut soo yëgut jigéen nga góor nga kon nag moom mooy awalu bi haadati xaqoon moo tax nga fii nii bañ génnee saatu ya ak xaqaayiq ya ka nga xam ne moo boole sawaat ya ak xaqaayiq ya kooku lañ tuddee huwa moom nag moo dikkee daw ci pat bi dëm bi sali ala islam sati kulli moo tax fële kenn du ko fa tuddee huwa laahu ba kenn du ko fa tuddee ilaahu ba kenn du ko fa tuddee xàqu ba kenn du ko tuddee bi mu dikkee nga xamante ne bëgg nañoo feeñ nag ñoom ñi kenn nag mu daal dikk nag nde huwa mën naa nekk huwa di hiya di huwa kon nag mën naa nekk tur mën naa nekk saat kon nag moo may awaloo bi haadati xaaxóot wala aaxir moo dikkaat de aaxir moom huwa de fan bi haadati laaxóot fi nga xamante ni mooy payu laaxóot ba man luy laaxóot mooy fan laaxóot de firee laaxóot nga fa laaxu de firee laaxu mooy ruuxul xaq bi dëgg mooy laaxoot yéet te boo seetee huwa kon mën ngaa wax ne dégg de xam nga seen da ngay xam nga seen bi nga bu ñu doon dawal seen xel tuuti dañuy xam ne mu ne kon dëkk di kon fële ñu ne ko xaaxóot moo dikkaat ñu ne ko laaxóot waaye xàqoo wujjoot duñ xaaxóot duñ laaxóot beneen waaye bi nga xam ne moo ma nekk ne moom beneen maanaam ñaari lacc lëndëm lacc leer ak lacc lëndëm moo mën a dikk fi ñu ne ko huwa dikk ñu ne ko laaxóot moo tax allahu ba mu dikkee fii ba mu bëgg a nekk laahu dafa nekk ilaahu inama ilaahukum ilaahun seetal allahu waa ahadun la ilaahun yow tey ngaa gën a sëlmu ngaa gën a lënu sëlmu tey dégg nga de kon nag mi ngi nii seetal de waaw léegi awalul aaxira lu ca tege di saa yi kon na def na awaloom muy xaaxut def aaxiroom mooy laaxu wasaayu mooy biti nag mooy biti mi ngi nii maay biti moom huwa mii mooy biti soo xamee sa xamut huwa ñu naan ko moom yow yaa naan ko moom rek waaye ñu ko xam di ko wax moom dañu ne ko anta di ko wax gis nga maa joom moo naan ko huwa waaye ñoom ñaa xam ne ñoo xam te lu ko bàyyi wax mun ko wax ku timtal fi xadaraatil xaq dañ laan na ba ci xadaraatil xaq mooy ba mu nekk ci huwa ga ak laaxóot ga dañ ko faa nëbb lay si toile moxtaar yudr ku dul moxtaar mun laa def idraak laa insun wala maliku jibril ak man maanaam ak mika israil mënuñoo xam ki jaar fii kan laa insun wala maliku ndax seen jibril ak ñoom fa ñuy feeñ si dikkagul waaw ku fekkoon da ngaa xam lu xew la kon nag yow yaa nekk nag yow la nëbb fii caadal naq kenn mënu laa xam laa insun wala maliku maxtaar rek mën a xam laakin tajallayta lil akwaani waaye nag yow nag gannaaw ga ba nga nekkee sangu da day dox liggéey la ngay liggéey ba sa liggéey sotti ca biir nga génn nag ca biti lil akwaani aj mayaa ñépp nga def tëjël nag kon nag boo diggee dem bi nga xamante day ne martaba boobu loo fi gis sarra boo fi gis martabatu même maratibil xaqi am na ko ma ko laaj dem na déglu kon xaqu bii xam nga ne mooy xaqu xuub kon koo fi gis martabatu xaq la yow mi ko laaj dem càmm moom ak kii ala càmm bu kii ma ko laaj dem na ko déglu baax kon mii nag nga fa nekkoon xaq kii nga xam ne moom lañ tuddee xaaxóot tuddee ko laaxóot mu dikk ne maay xaaxóot maay laaxóot dikk fii nag na saa yu maay jëbaroot fii nag ba mu fi dikkee nag képp koo am loo fay ponkalee kenn benn ponk allahu
akbar fii la akbar la fi nekk cëm nga di nga boo tuddee yow yaa ko tuddee ci ahad man romb nañ ahad léegi allahu ahad fële la fii nag allahu akbar fii la ah nga foog ne wékkoon ne benn rek allahu ahad fu ñu koy bàkkee da nga xam fay bàkk allahu ahad mbër mañ koy bàkkee benn bi ah allahu waahidun mbër mañ koy bàkkee beneen kiiw la illa allahu akbar bañ koy bàkkee beneen kiiw la benn mbër la kat benn mbër rek la waaw ak seen bi ndikkee nag bi ko làmb ji ndikk xam nga làmb arène mbappat ak arène bu dóor làmb dóor bokkul ak bi nga bëri américain yi boor yooyu nga xam ne balaa ñooy bàyyi dañuy dóor wala kër ba nga ne laaj d'accord bu ci ne dafa am lu ñu koy wax lu ñu kii ci yëpp bokkul de séddokaay yeeg ki nga xamante ni yoo xam yooyu bokkul kon nag wal aaxiru ci ko xadat laxut wal saayiru bi xadatil jabaroot ba ndikkee ci pay jabaroot mooy fa saayir yi ay saayir allahuma anta saayir fa lay si fokk na yow yaay biti amul biti bu tegee sa kaw allahuma waxul allahu de allahuma la wax waaw nit ñi nag xamal nit ñi lu lii seen problème xamuñ ne allahu du turu laahu turu keneen la xaw ma keneen kan la nag waaye mooy ki ñuy bàkk ki maa xam ne moom allahu moom kon nag seetal allahuma antal awwal wala si qabla kasri wa antal aaxir yow laahu wa anta yow allahuma yaay aaxir fa laysa qabla kasri wa anta saayiru fa laysa fawqa saayiru wa anta baat yow kon moom kenn yëpp seetal anta fii yëpp anta lañ ko fi tuddee te huwa la mu dikk ñu ne ko yow yaay awalu yaay njëkk gi yaay mujj yaay biti yaay biir moo tax damaa bëgg nañ bëgg gannaaw léegi gaa yëpp ngay lu ci bëri ngay ñi nga xam ne ñu koy déglu damaa bëgg bu wax ne yàlla moo fi njëkk boo ne moo fi njëkk boo ne huwa te tax ñun waxu yàlla mu njëkkaante kenn huwa mii lañ wax kay huwa moo fi njëkk bul ko wax ne huwa mooy njëkk gi ndaxte yonent bi moo ko firi de allahumma antal awwal fa laysa qablaka kon nag dara njëkkul la kon nag ku fi dara njëkkul na nga ko wax nag am na ko yaa fi njëkk ndax boo ne moo njëkk awaloo moo njëkk gi li gaa awaloo moo njëkk kon ñu ne waaw ku ci tege ana ku ci njëkk ñu ne diw ku ci tege diw yàlla loolu am fii wa antal aaxiru fa laysa léegi nag de wala sa baadaka shay'un yow bu ma gàggante dégg nga yow yaay mujj gi amul lu dikkaat sa gannaaw boo ne moo mujj mooy mujj boo mujj dañ ko wax nag ku ci tege ana ko mujj ci raame ñu ne diw ñu ne ana ko ak kay ku ko njëkk diw la ku ko mujj loolu am fi moom mooy aaxir wante saa yu lay fay si bokk seen amul yaay biti boo xam ne seetal amul lu tegee sa kaw wante baatu fa lay amul foo amul yaay biir doo wax ne yaa nëbbu de boo ne moo nëbbu yaa nëbbu awaloo mooy ndax aaxir moo nëbbu déet anam kon léegi ñu yàlla ji nëbbu Ibrahima kan lay taxaw mu yàqante gaay bi ana suñu biddiw ba ñu ne bu soo amu ne laa yuhul afit man kat yàlla du ma di tëj ba noonu du ma ko topp de te mooy suñu kii bi yàlla jooju wax ne ma ngi ci biir bu subaa mu dikk wala bu nga naa ëllëg demal ñun duñ topp yàlla jooju yàlla joo xam ne dañ koy tëj bët mu xëy ñu gont ñu gont loolu la Ibrahima muy ne moo ñu jàngal biddiw lañ gis gars yi doon jaam biddiw mu ne ànd ak ñoom yéen day digg lii day dëgg la te wax na dëgg ndax biddiw lam doon wane dëgg la waaye biddiw dëgg du dëgg gi ñu dikk nag biddiw suux mu ne ñu ne waaye yéen itam Ibrahima bu ñu yàqam ci suba ngu suwaage ngoon mu ne man nag yàlla du ma di gis ma ko topp bàyyi naa la weer ni tël ne Ibrahima bàyyi naa kii mooy garaam kii kay mooy mara ba dëgg mu dikk ànd ak ñoom ba weer suux ñu ne ko Ibrahima ne waaye yéen si jaay anama nag ñu ne ko Ibrahima bul yàkkamti kii dafa am dem mu ngi dikk mu ne man nag li ma daan yàqanteeg sëriñ si mooy lii taalibe yi nag dañ nangu la Ibrahima defoon Ibrahima dafa yàqanteeg sëriñ si ko jiitoon ca jaamu xërëm yi ña ko doon jiite ca jaamu biddiw ña ko doon jiite ci jaamu weer yépp dafa yàqanteeg ñoom ndax lan bañ teggee yoon topp masaahir topp ñu mutasaahir bi moom mutasaahir la topp de jant ne tëll bi ne xàq bi bii gaa yi jënd ñu ko Ibrahima kii mooy sëriñ si sëy ku si yokki xamuloo ko mu ngi nii kañ dem ñu ànd ak ba jot so
mu ne ana sa ñoo ko boo séddee mu ne déet nag la ma doon yàqante moom di kar man yàlla jiy soxla ma ko yàlla ji may tëj ba dàkk wa jaatu woo ci li si fatra sawat andi fa dama araameen musrikin gis nga pays leer yi jeex nañ léegi pays lu mi la wax Ibrahima wàcc mooy lan mooy martaba ba la ñuy tuddi Muhammad martaba ba la ñuy tuddi waliyu bi martaba ba la ñuy tuddee xalifa bi ci laay dem léegi léegi ba mu dikkee tuddatu Ibrahima xalil mi ngi tudd lan Siddiq fële la tuddee xalil xarit fii mu tuddee fi Siddiq dëggal moo tax ñoom ñaar dañuy dëggal sama xarit bi ak sama xarit waaye ñun noonu ko dee yaatuñ ay wara kon nag walbaat mooy biir dox mën a budde bi xaajaratil malakoot ci pays malakoot moom moo nekk baat foofu ñu ne ko misri lan mooy malakoot mu ne wooyu moom xaajaratul qalbi mooy pays xol borom dégg nga de ñii mooy baatin ci xaajaratul malakoot te mooy xol xam nga xol ji nga lii ñu def kër bi dafa am lu dëkkee ci biiram mooy def muy pitul moo tax mu def comme igi montor na muy def tef nii pour wan ne am na lu yëngatu ci biir waaye du igi bi moo yëngal boppam loolu la xel moo tax lii du xol ak res yooyu yëpp dafa am lu muy signal su ko defee nag moom moo nekk xoloo xol kon nag moo nekk de moom ci àdduna xel kon nag foo moom al awalu maa ngi ci nga de dafa kii au lieu mu dem ci naaso malakoot la def maa ngay dem ma ne xuuxoo mii al awalu mooy awalu bi tëjali zaati yi mooy awalu ci tëjalu saat xam nga saatu ceeb wàcc léegi mooy fii naaso bi mooy awalu ci tëjalu saat tëjali bi nga xam ne mooy tëjalu saat ba saatu manifesté moo ci njëkk moom la njëkk a manifesté moo tax nag saatu bii nag saatu ba la tëjali ci moom mooy saatu ji moom mii ñu feeñee si nag mooy saatu alwéeti moom mii nag moom tur yi nga xam ne moom la laaw de bàkkoo moom mii damaa bëgg ñu dem tuuti ba ci kanam kon nag huwa awalu bi tijali zaat yi nan la ko amee bi wujoodi waahidiyatihi xam nga xam mooy xam ak waahidi am nga ci la tëjale saat awalu saatu xam nga waahidiya waxuma ahadiya de mooy tëjali awalu tëjali saatoom ca waahidiyam bi wujoodi waahidiyatihi ñu ne ko ilaahun waahidu fii la ko doon ma ko jëkk doon ñu ne ko yow misir ñun masuñoo dégg wax jooju di wujjóodu waahid mooy nag mu ne wuye te jël uluhiyyati moom mu ne waxoon mooy feeñakaay uluhiyyati boobale moom lañ tuddee te jëli saat yi bi nga xam ne mooy wujjóodu waahid boo déggee uluhiyyati te jëli ba mooy waahid moo tax foofee luñ ko tuddee moom nga walla ñu bàyyi foofu dégg nga puisque dafa am yoo xamante ni dafa am ñoo xam ne dañuy dangay jël film yi ñu fa ne xam nañ ko fekk boo ko waxee xamuñ ko te bëgguma ñuy ci dugg de kii waaye daal soo bëggee xam daal ba mu amalee waahidiyatoom nga ëwalu ba ca ëwal fa mu nit nekkate ëwalu ca waahidiyatu ba boobee mooy tëjali saat moo tax nit ñi dañ xamut dañoo bu fekk continuer ma dañoo xam azalaat xam nga saatu du yàlla saatu yi ñu wax ni azal du yàlla waaye ay feññeer ko ay buttoon lañ yoo xam ne bu génnee rek li wax togg bu naree neex bu baxee xëy bu naree neex kon léegi nag ñu ngi togg waaye nag am na xëy mi ñuy xëy waaye li ñu xëy ni rek gisaguma li ñuy togg li mooy nag bi ñuy togg xaqaayatu ñu génn si ñu koy jaar ci ay isolaat ak yooyu moo ñu indil ñu indi nag kon nag foo tëjali uluhiyyati bil arwaax nag di nga ko de uluhiyya ba mu tëjalee ci arwaax lu ma la waxoon léegi ruuxul xaq bi muy uluhiyya bi
dox naa la ko léegi boo diggee ulo yi rek moom mooy ruux yàq ndaxte moo dikk de ca arwaax ya benn ruux bi moo nekk de ulo yi ba mu tëjee ca arwaax ya nag aha ñu def ko ay ruux ya moo tax ulo yi mooy aadamaam arwaax yi na aadama nekkee benn aadama génn yaram yépp nag ulo yi nekkee benn ulo yi génn arwaax yépp woo moom huwa asaahiru mooy biti ma misri yi nu mu nekkee biti bi wujjoodi xadmiyati yi ca xadmiyatoo xam ak xadmiyatoom nga ca la nekkee saa yi xam nga ñun xadmiyatu dafa mel ne ka benn ñaar ñetti jeex na loolu de xadmiyatu mooy ki nga xam ne yaa dikk sàng yaa jël baas sa baas bi nga baasee ñëpp sa biti ba nga biti la ñëpp benn biti moo fi am ci la bitee foofu la tuddee xat foofu la tuddee saa yi biti googu moo tax fii mooy bitam bi biti gi nag li mu bëri moo tax mu jaaxle te benn liñ bëri benn bitee fi nekk ñaari biti am ñetti biti benn biti rek mu fi am kon nag moom moo nekk de saayiru nag doo joo di xat wétti yi lii nag miti dafa dikk dafa bari kii mooy tasa tara sàngoona fil albas càngaay ngi nii càngaay ngi nii càngaay yaa ngi nii fal kaw nu kulluhoo nekkateef yëpp masaayiru albasin ay feeñee ko ay càngaay li xasal moqasas fi nga xam ne moom lañ jagale borom jagale moom lañ jagale saayiru kiñ jagale saayiru moom sawaahir yëpp moo tax ba muy daw a daw ba ci dikk bi nga xam ne dikk ne may xam ne mooy quatrième nag min tay batin uddi ila sawaahir wa anta tadri batni wa saayir léegi nag maa ngi ne tëll génn naa boo bokk woon ca tay ba ga fañ ma tay loq ma fa léegi nag bëgg naa génn nag kuntu kantan kaa xam ne bëgg na koo xam foo dëgga dina tëll nag la war a fa xalal kon nag netaal ba moo dikk ne bël netaal boobu ca yoo nga xam ku yàlla kat gis nga yi liy wax nii kenn mësu ko waxtaane lu jiitu bàyyi kenn mësu waxtaane lii ba mu dikkee nag moo ñu indi lii yëpp mu indi nag benn journaliste bu ñuy wax Misri ne ko nag yow ak ci jàppal si liggéey moo tax liggéeyal bàyyi dëgg du liggéeyal ko liggéeyal saa yi loolu borom xam-xamu sarix yi liggéey nañ seen liggéey borom xam-xamu tarix yi liggéey nañ seen liggéey waaye naw ji waxee mooy naw jul xaq bi nag liggéeyam bi inna lasina qaddamuni naaloo muraadohum saadatu maalu ñi may liggéeyal dañ am seen liñ bëgg mooy texe ak alal waaw léegi nag ñiy liggéeyal baay hadiyaay baay ñi foo nekk ñu daje hadiyaay baay te tey da nga am seet ñu fi gën a ana milliardaire rek ku ko ci nekkagum tey bëriwul kon nag xanaa bàyyi te bàyyi dina wax lu mu noonu li wax am na yow te yokk yaa jaa di liggéeyal ba yow yaa nekk ci liggéeyal bakkan maa ngi liggéeyal baay waaw Oustaz Gueye ñëw na mooy suñu sëriñ day leen ko hadiyaay baay déet hadiyaay Oustaz Gueye nga ko wax bul naxaate xam nga bàyyi dafa xorom boo xam ne boo ko tudd fi mu ne nii bëri na koo xam ne ñu ngi naan bàyyi seex dara yonent boo tuddoon ñett ñu am xorom ñooñu kenn du la faale nga ne nag mbooloo mi moom su ma ne bàkkalee njool màkk rek dégg nga maa ñu la am xos déedéet fii du xuute njool màkk du liggéey fii de ci poos yi de xamalal ku njool màkk lii liggéeyal bàyyi nag mi ngi nii ko misiri ngi nii ngi liggéeyal bàyyi kon nag woo asaayiru bi wujudi xadmiyati yi boo yet tëjali rububiyati yi bil ajsaam nag boo diggee ñu ne xadmiyatu mooy tëjale rububiyya ci yaram yi ajsaam yaram yi rububiyya ni mu dikki gis nga li ma ko lii nga laa ko leeral lii yaram lii kum sàngut man nga fay nekk yaram xam nga bu wolof dafa fiire sax yarhamu mooy sama yaram wi mooy sama yërëmee kaay bi liñ ma yërëmee yii ba tax ma am kon wa rahmati wasi'at sama yërmande gi àgg na fu nekk wa rahmati wasi'at kon nag même sànqale sax ramatu moo ko sànq loo gis rek ramatu wasi'at kulli shay'in waxuñ kii de ramatu laaw bi lay wax xam nga dañ ma bëgg a xam boobu buñ toll bi ndax ci jamonoy salaat lañ nekk wala jamonoy salaam lañ nekk wala jamonoy rahmat lañ nekk wala jamonoy barakatu ndaxte salaatu mooy ba laa koy def salaat bay def salaat foofu mooy ijaat boobu ba nga xamante ne salaatu ba dikk na te salaam ba mooy def salaatoom muy salaam léegi nag muy kële ijaat ak imdaad kii la jëmbi salaatu bi di jëmbi imdaad léegi nag ijaat ak imdaad bañ amee nag léegi nag ñu def nag rahmat dikk na taxaw feeñ nekk ba rahmat dikk na baas yëpp
baraka doo ko dikk nag man fay am nga am fay am ngay jët sawal kenn ko jël lii mooy prix barakaat baarakallaahu baarakallaahu tarkalla yow xam ngaa di nga tarkalla xam nga wax tabaarakallaahu ne tarkalla moo tax yàlla boo ko masee mu watta yaa ngi yàq da ko foye da ko jël ci ni yaa tarkalla tubarkalla xam nga yàq sax da jox tubarkalla déedéet tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin seetal de man noonu ma gën a rek moo ci gën a jaaxal xoolal bu ñu xoolal ci bu nit ñi bu doon dégg arab tabaarakallaahu ba law ahsanul xaaliqiin kee xam ne borom netaal yëpp moo ci gën a rafet moom laa wax tabaaraka laahu ba nga xam ne set allahu fil sama mooy laahu fil sama mooy laahu fil ard laahu ba nekkoon ci saatu saasi ja moo dikkoon ci laahu bii saatu aliyati bii kon nag kon fan la gën a rafet fu taaram feeñee tabaarakallaahu fii ñu taal fii la taal bi ak rafet ahsanul xaaliqiin seetal netaal yëpp ba netaal ba ci gën a rafet mooy netaal bii mooy netaal bii xam nga netaal ni ko gàmm yi waxee netaal mooy luñ fi nattale moo fi nekk waaye su fekkoon ci ni nag lii am na fi lii am na kon lii am ko ay netaal la fi nekk waaye nag netaal boo xam ne moom dañ koo jox robo la boo xam ne dañ koo jox keroog muy dox ay liggéey yëpp moo tax fii nag dafa lotta joxal nekka di nga nay bële dégg nga dégg robo ay robo li xam nga fii ne booy yi sax dañuy kii waaye paa yi nga xam ne moom saa lii rek moo ñuy dundal lii moo ñuy dundal gis nga lii moo ñuy dundal li wax lii moom mooy dundal man ñu leen ñuy dundal maa ngi ñaan confirmé démb ma la wax ko ñaan confirmé ma yow ma ne xamal la waaye tax ma ñaan confirmé su ma gëjee jàng rek su ma confirmé yi jeex xam nga dama xam nga fi ñuy fajjo fi mi ngi nii kër gi dana ngi mooy fi ñuy fajjo dofi doobu ci comprimé bi jeexee dama commencé waxtaan nañ koy jox comprimé mu naan rek ne tekk rek lii mooy suñ comprimé alhamdulilah rabbil alamin il faut ma wax loolu nag pour ñu xaw fi tuuti nag ndax de jàngalekat dafa war a xam ne bu yëf yi dañuy tàngee il faut nga wàcce ko ñun profit ñun ay ñun ñoo ne gën a foor foofu fi ñuy dóoree ñoom dañuy li suñ di si xam nga ñun dañu fay may leen dis li waaw bu ngeen demee bi jàngale école ndaw yi ngeen jàngal li ndax defee leen nii waaye bii école bi gën a kawe la moo tax loo kawe woo foo ko kuli si ilmin xalimun loo xam-xam ku la féete kaw mi ngi taxaw sa kanam waaye ñun nag duñ nangu kenn féet nañu kanam ñun ñëpp suñu sëriñ moo féete kanam suñu sëriñ yëpp su ma sëriñ du morom doo seen morom ñun ñëpp kenn ko ne sa sëriñ yaa ngi ne doo seen morom déedéet woo moom tëjali rububiyyati boo déggee xamniti boo ko xamul xamal si xamniti mooy lan tëjali rububiyyati yi bil ajsaam rububiyyatoomba la tëjali ci yaram yi woo moom kon nag albaatinu mooy baatin ñu ne baatin mooy biir ñu ne ko waaw monsieur luy baatin mu ne bi wujoodi karniyati yi ilax misri moo foor xam nga xamal karniyatoom ba jeex na xam karniyatu bi ba mu xamee karniyatu bi léegi nag maa nga ko fa nekk ca la nekkee baatin ndaxte karniyatu bi mooy koo xam ne mi ngi ne fàng ne dàng ne meng mi ngi fàngaaral mi ngi dàngaaral waaye mi ngi ne meng kenn gis ko moo tax bàyyi mi ko xam ne ko ba otta bi kurbin waxta tanta bi suurati yow sa jege ñaay bu ëpp gi ci nga ñu sëree waaye sa fàngaaral bi ci nga ne boobu fa yaa ajaban min baatin woowo seetal ka nga xam ne moo nekkoon saa yu fële ñu ne ko xarmiyatu moo dikk baatin bi ñu ne ko xarmiyatu min baatin woowo kon nag ñu ne ko ndax da nga jàll mu ne ilax alhamdulilah seetal li ma la kon léegi mu commencé alhamdulilah seetal misir dafa doon def ay avant première laa nekkoon de avant première ma doo ko dem nag léegi dikk naa ba ci kër bi tëj naa ko foofu maa ngi départ nag alhamdu mii taxaw kenn ko moom lillahi laahu rek billahi wallahi
waa léegi damaa bëggoon xam alhamdu bii gim làmmiñu ban làmmiñ ko wax ban làmmiñ moo ne alhamdu lillaahi làmmiñ bi ko wax laa bëgg a xam lii alquran nii lay dawee de daw bu dikkee tolloo fii waxee kii seeta xam nga léegi gouvernement dafa am hiérarchie par hiérarchie nag lay demee léegi nag biñu yere toll ci fi yàq ne moom mooy moo xam ne mooy supérieur hiérarchie maanaam moo tiim hiérarchie yëpp conseil supérieur wala ñu ne président tous les sénégalais bu wax ji dikkee bu rapport dikkee bàkk ci foofu amatu fu mu jëmati alhamdulilah jot naa rapport li kon nag alhamdulilah moo tax bàyyi def na ne wala alhamdulilah ñetti yoon la ko waaye ñun ñu dikk rek saytaan déedéet bu la waxtul wax nañ jërëjëfee bàyyi yàq ngeen liggéey bi waaye xanoo yi waaye moo tax waaye naari yàlla fayal leen waaye damaa bëgg nag ku dégg lettre misiri nga xam ne dangaa tarfe am na ñoo xam ne dañoo dem ba nga xam ne moom dëkk Mérina sax bëgg a roy ñi nga xam ne ñoom bàyyi daal seetal dëkk Mérina da roy koo xam ne jëlewul kàddu Mérina nan nga koy defee loo déggu ca bàyyi déggoo ko ci xam ne ñooy xalifa yi bàyyi nga xam ne moom la jël tànn roy leen ci ñoom déggoo ko ci ñoom boo ko jëlee foo ko jëlee te këri saytaane nga ko jëlee jërëjëfee bàyyi ci këri jàmm nga ko jëlee bu ci kër bàyyi yëngu leen ci yëngu bàyyi te këri jàmm nga ko déggee waaye jëlee ko ci kër bàyyi bàyyil Mérina lu ma juddowul man duma ko gàmmoxee ku ko gàmmoxee mu baal la sa gàmm man Ibrahima man oustaz gi laa xam ma kenn de waaye ku gàmmoo gàmm koo xam ne gàmmoo lay teew ca bàyyi Mérina la ñuy gàmmoo ca bàyyi Mérina gàmm googu laa gëm ne mooy gàmmu ku ko gàmmuwut baal naa sa gàmm alhamdulilah ñu ne ko yow kat ñun da yàgg nañoo dégg laahu ban laahu ci laahu di nga de ndaxte boo déggee ràññat leen ma boo ne ma laahu de moom bagage bi te ay laahoo ngi toog ñu ne ban laahu ci laahu yi mu ne rabbil alamin ki nga xam ne mooy laahu rabbil alamin laa laaw bi nga xam ne moom mooy rëbbub alamin billaay kon xam nga ne kii numéro de wax ji waay mukk ki ko wax kay keneen la xam xam na waaw dégg nga de rabbil alamin laa wax man gis nga kii ma lii nag fi la maarifa commencé na maa tax boo xamul rabbil alamin arrahman rahim man lam yenal maarifata rahmani amaro daat di ko maarifatu rahman taalibaay li ma gën a naqari mooy ñun dañ dikk maarifatu bi xaarifina bi rahman lañ ñun xaarifina bi laay ñooy kër wilaay ba xaarifina bi laay nag ak xaarifina bi rahman ñaar ñun dañu boole ñaari tànk xaarifina bi laay la ñu doon xaarifina bi rahman ñaari tànk ay boole fi na nga ko nag nga def sulukul ibadat def sulukul aqaid sulukul ibadat ba nga nekk ci pays ne laahu fi nekk sulukul aqaid ba nga dikkee laq nag dem ci aqaid ñaari tànk yi ngay taxawee su ko defee nga dem jaar ci pays bële ci ibadat ndaxte allahu mooy ma'bud moo tax nga def sulukul ibadat ba xam nag ba xam ibadatu ak xubóodiyatu ak xubóodatu fii boo ko réglé ba pare nga doog a dikk rek fi nga xamante ni mooy seen xaqaay ci Muhammad yi ba Amady ak xilaafa ñii du ko defee nga am 3 ak 3 muy ñaata muy 6 nga taxaw yow mi ko am di ñaata muy 7 kon nag juróom-ñaar du moom asamaan juróom fii si ay suma sawa xalaqa samaawaati wal arda fii ay suma sawa asamaan juróom-benn ñetti fan fii ñetti fan muy juróom-benn maa ko def nag juróom-benn fan suma sawa nag ilal xars nag yëpp daal di jël c'est-à-dire yëpp man ndar képp ko ci xaras ka yëpp juróom-benn yi man ndar képp ko ci xaras te bu la neexee léegi ñu wan la ko léegi fi nga toog te mooy li am ne li asamaan nekkee ni nga taxawee di jëmmi asamaan suuf alma tel ki nga xamante ni wa nóoril akwaani al mutakawwinatil aadami yi mi ngi nii leeru nekkite fi mooy nekkal nekkite fi bu ñu ne leer rek mooy nekkal nekkite fi nga xam ne ñoo nekk na aadam yitu ki ko kii seen leer mooy waa ji kon nag rabbil alamin ñu ne ba tey yow gën ñoo leer pays bi dafa bëri ay rëbb de moo ne arrahman ki nga xam ne moo yëre yërmande yëpp mooy jëmmi yërmande ji xay ndi rahmati alabaniya moo tax seet yàgg moo ko
jëmmi yërmaani rabbaani yooyu jëlaa wax nag moo tax jawharatul kamal xam nga ne du làmmiñu Ahmad de du làmmiñu ma këre de dañoo waroon xam kenn ku ci nekk bu wax làmmiñu kan ndene kan kii may wax ba nga ne seetal hamdu abdillahi ñaar moo dikk rabbi ak alamin ñaar arrahmaani arrahim laa wax nga mooy rahmaan ci biti mooy rahim ci biir kooku laa wax kon wax nañ la kii dafa am ñaari làcc bii mooy leer làcc bii mooy lëndëm moo tax làcc bii ñu ne mooy àjjana làcc bii mooy safara seetal ñu ne waaw ku ñu mën a présenté fii ku ko wax ñu ne xalaat Cheikh Ibrahima de wax na ko mu ne fa inni rahmaaniyat laahi inda man yuhib waaye wanaar li tëri mu jàgg man maay rahmaaniyat laahi ci koo xam ne yàlla moo la yërëm ma dugal a àjjana waaye wanaar li tëri koo xam ne laa dàq na ci pays bi ma dugal a safara moo tax pays bi nga dikk bi ci pays bi nga xam ne moom lañ nga dikk nag sàggan ba mu lay ci dë boo bañee li laaw bañ moom moo lay dugal safara sariab laaw bi boo ko bañ moom mii moo lay dugal boo ko wax de boo demee ci jàmm man maay rahmaaniyat laahi ci koo xamante ni yërëm la waaye war naa li tëri mu jaay kuñ dàq rek man maa lay dugal safara moo tax ñu ne aljannatu wa naaru tëjali yaani min ci leetil xutbi xam nga ne xutbu ay jàllalekaay ay pomu jàllekaay muy xutbu moo lii nii mooy gisul siraatal mustaqim mi ngi nii fii la ñuy jaar jàll mucc wala jaar fi xala ko ab yonent su yónent yàlla yónent woon benn yonent fi ngay jëlee ko ñoo xala ko yàlla ko ba yonent dikkee taxaw rek moo jëmmi siraat moo tax tariqa tijaani boo gisee mu gën a foo ci tariqa yi siraatika taami al asqam sa yoon wu mat wu jubba waaw léegi kay xam nga ne kon loolu la nit la ndaxte mooy yoon yi jaar Dakar jëm Tambacounda wala jëm fii day yoon dañu bool ay yoon la moom du benn yoon bii nag benn yoon rek la mooy siraat moo tax déet xaar ma daane itam bul ma taxaw dama xam la ko may taxaw yu tax dégg nga kon nag ñi la ko wax kan mooy kan mu ne maliki yawmi diini ki nga xam ne bisa pay ba roi bi nga xam ne mooy roi moo nekk ca maqaama roi yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci pénc ba yëpp kay seen roi kooka laa wax man kooka laa wax ne moom mooy rabbil alamin mooy rahman rahim mooy malik yawmi diin misiri moo fort au lieu mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin teg naa ko foofu ndax àggaguma foofu moom ndax nekkuma ci pays sariya lu ma nekkoon ci pays sariya ne ko iyyaka na'budu waaye léegi man ma ci pays xàq kon teg naa ko foofu du malik yawmi diin moom ci turi ca faatiru kitaab léegi nag allahuma ay yow allahuma mooy mboo dégg ñu ne amara saatu aliyati isma martaba antu say xalaat muhammadin saatul aliyati moo sant martaba ba mu jëlu ko ci muhammad ba saatu aliyati bi moom moo am martaba moo tudd allahuma lañ ko julil yow ca muhammad kon nag allahuma salli ala sayyidina muhammad yow allahuma defal sa salaat ca sangak naak muhammad moo tax muhammad lañ bëggoon wax waaye dëgg-dëgg naag mu sayyidu bi ak sayyidina bi ak muhammad bi ñoom ñaar ñoo lëkkaloo kële mooy sang bi mooy biti kële mooy biir kële ismu saat la kële ismu martaba la kon nag booy def sa da ngay def booy def da nga koy def ci nga xamante ni moom mooy ismu martaba te siyaada ba mooy ismu martaba bi muhammad mooy ismu saat bi kon nag moo tax ma ne defal ma yow sa salaatu ca ala sayyidina muhammadin ca sangak naaxak muhammad galaa waxuma ca muhammad de kooku waaw ba de li ñu bëgg a wax xam nga lii xam nga fa ngay xool seetal xam nga naa gi mooy pays bi nga xam ne mooy pays yu naa sóot ka xam ne mooy sangu naa sóot ba kooku mooy sangab sayidu naa léegi nag naa rek laa yem boo xagama si leen
sangal Sayyiduna Ba defal ma si salaat xam nga nuñ ko fay defee waaye ci moom laa bëgg na nga defal ma si ndaxte xam nga lu tax moom mii nii ñun ñoo nekk fi ñu tëju fii fi ñu tëju sangu naa bi bu ñuy allahuma defal salaat ci Sayyiduna bi duñ génn ñun dañoo tëju te salaatu ijaat la boo diggee salaatu yàlla amal bu njëkk la boo diggee gii mooy amal ak ñaareel amal ak mawjuudaat yi amal ak wujjóot bi amal ak wujjóot bi mooy julli gu njëkk gële mooy julli laaw bi amal ak mawjuudaat bi mooy julli ñaareel gii amal nag benn julli goo julli ñetteel nag mooy allahumma salli wa sallim ala ayni bi xam amul salaatu wa salaam bëri nag moo dikk allahumma salli wa sallim bii moom amul salaatu wa salaam allahumma salli ala sayyidina kon nag lu tax nag fi mu taxaw moo tax fii moom ñoo tax Seydina Muhammad damaa bëgg li ma wax léegi bu ma ko rombati ngeen dama ko laaj de waaw ñu ne ko Seydina Muhammad ñun mësuñu dégg luy sanga naa Muhammad mooy kan mu ne kay lu ngeen xamul laaj leen ma ko alfaati mooy ka tijji li ma lépp loo xamante ni wala bokk allahumma salli ala Seydina Muhammadin alfaati alxaatimi alhaadi waaye xam nga lu tax mu defee ko nii xam nga dëgg la moom mooy Seydina Muhammad mooy faati mooy xaatimi mooy haadi kon dafa ëwalu aaxiru saa yu ci salatu bi doog a génn si nag moo tax nag allahumma salli ala Seydina alfaati lima uxliqa kon indiwul lima uxliqa alfaati lu ko boo déggee hubbi kaw ubbi xanaa am na luñ tëjoon boo déggee xaatimi xanaa am na lu weer woon ñu sànq ko boo diggee haadi xanaa xam ne koo xam ne réeroon nañu gindi ko lii nag moo tax indiwut ñeen gindi ñëpp magaloo xaane indiwul dafa indi gaa xam ne mooy jëm yi fi waaye la bàyyi yaa ngi may dégg waay néykat yaa ngi may dégg waay moo tax salaat faati bi mooy loo xamante ni boo ci dëggoo dëgg fi ngay raw fi la rawante yu nekk ku la gën a dëggu fii moo tax bàyyi na afdalu askaarul lisaan sikkaru lisaan ba ca gën mooy salaatu fati ndaxte moom sa bopp xoolal sa bopp gi la moo kat ndaxte sa sorohu seqel yëpp dañoo tëju woon biñ dikkee nag ki nga xam ne moo leen ëbboon nag mooy Seydina bi te yow yaa taxaw di Seydina bi buñ la ubbilee ba nga xam am nite gii nga xam koy kan nga fi taxawee yaa ngi fi taxawoon xamuloo koo fi taxawee ak ki la fi taxawee de teg yow xam nga da fi am koo fi taxawee ak ku la fi taxawee ñaar yoo xamoo soon kenn koo xamoon day baaba rek laa ci xam mu jeex tàkk kon nag man ki ma wax man mooy sanga naa Muhammad waxuma sa ki nga xam ne sanga naa ba mooy faati mooy xaatimi mooy haadi seetal gise bay misri moo foor seetal li ñuy indile kon nag léegi bunt boobu jeex xam nga indil nañu xaaxoor ba mu jeex fële ñu indal kii nag ba mu jeex ñu dikk nag di nga moom alakuma di nga moom ba mu dikkaat mu dikk ci ba mu dikk kon te mooy ba mu tëjalee ci saatu ci waahidiya bi mu dikk ci uluhiyya bi dikk ci xadmiya bi dikk ci kadmiya bi mu pare foofu ba mu dikkee nag mu dikkaat ni fi nga xamante ni mooy sayidina mooy xaat muhammad mooy faati mooy xaati moo haadi kon ñaata andi na troisième ok maa ngi dem ci quatrième bi nag léegi allahumma yow allahumma salli ala ayni rahmati oli mu la jigi de allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati moom fii muy nekkee di def salaatoom nag salaam dafay amagul moo tax fi misri dafay jox fii salaatu ba tey ñu ngi def allahumma salli ala ayni rahmati allahumma defal sa salaat ki nga xam ne mooy jëmmi yërmaande bi allahumma salli ala ayni haq allahumma defal sa salaat ki nga xam ne mooy jëmmi xaq ba allahumma salli ala talhatil haqi bil haq jul yoo xam ne mooy feeñee koy xaq ba xaq da feeñee kon ñaara fa feeñ lii nag moo tax indiwul ay xëy na ay foofu man seetal kii kon julli gi nga xam ne mooy julli boobu bu mu julli mooy quatrième julli lañ kon julli quatrième allahumma salli ala ayni rahmati allahumma salli ala ayni xaq allahumma salli ala talhati xaqi kon ñaara fa di xaq bi xaq
wa dégg nga bil xaq wa aaxiriyatu wa suhurun wa butoon moom mii nag nga xamante ni moo dikk di kooku wa aaxiriyatun mooy aaxiriya wa suhurun mooy feeñ wa butoon te mooy butoon yëpp nag kii maa wax na nag kii nga xam ne moom laa mujj wax nii mooy ayni rahmati te xaynil xaq te talatil xaq mooy aaxiriyatu aaxira ba aaxiriyatoom ba aaxiriyatoom ba xam nga kenn ku ne dafa am ëwlu aaxir yaa ngi ëwlu ci ruux aaxiro ci yaram kenn ku ne xam ne ëwlu aaxir moo fi nekk rek ëwlu aaxir daal di saayir ëwlu aaxir mooy mu ne ñu daal léegi plus moyen nga am courant doo ko ñëw plus moyen courant kon nag kii mooy aaxir yëpp wasóorul kii mooy feeñ waxu moo feeñ mooy feeñ woo butoon kii mooy butoon su ko defee fataa ko dafay kii moom al awalu mooy awalu min wa ci façon bële boo ko seetee côté bële moo gis nga fii xii la ko wax de bi mu dikkee fii martaba yi xii la ñuy doon la dikk la mu kële kon sawaar yi moo nekk di xii martaba moo nekk da huwa kon nag mu ne boo dikkee fii fataa kon ya al awalu min wa ci côté bële xoolee côté bële ca awalu moo nekk awalu wa hiya al aqlu mooy aqlu min wa ci beneen côté bële boo dikkee ci côté bële nga dikkoon foo nga dikkaat fekk awalu ndikk awalu yaa dikkaat fii wa aqlu mooy aqlu kama taqadama comme li jiitu ba tey mooy aqlu comme na paasoo ndaxte am na seex naka seex maa ngi bëgg a toj tuuti nag ana seex Tijaani ana seex a Tijaani sóorun faat saayir la min wa seen côté bëri ca xat mi yetu ba woo bu toon la min wa seen ca côté bëri ca xat mi yetu ba fële boo diggee naari na a seex Tijaani mooy fi xam xat mi yetu buñ ne a seex rek mooy fi xam xat mi yetu kon nag waaye xam nga dëgg-dëgg yàlla su fekkoon nit ñi góorgóorlu nañ dañ xam ne kon li ñuy wax yëpp leer na kon léegi kon nag kenn fi nekk boo ko fële xam nga léegi daa naa ne ko jàng xam nga léegi kenn mënut a xam kii ñii mënoo leen xam lu may kii ñii mënoo leen xam lu may kii soo xamee kii nag ba xam kuy kii mu xamal ne ñii ñooy ñan wolof du piir du xàq la wax ñii mënoo leen xam fee xamoo kii soo xamee kii nag mu xamal ne ñii boobaa nag sa xam-xam nga day dàq moom nag moo fi nekk de xam mu nekk de ay na xaq ay na ramati seetal yow nga dikk bëgg a digg ci ëwlu man ne ëwlaay se man yow yaa sopp ëwlu man mu ne waaye yow man xam nga am suba ëwlu xamu ko man waaye fekk bàyyi moo la déy nag hey suñ waa ji nag moom dong ngay fekk foo dem waaye dafa ñàng de soo dikkee balaa mu lay kii dafay napp woo maa taqul laalaa sabili wa sama tiib taa yoo demee ci ëwlu mu ne hey ëwlu man ngaa jox ci ëwlu nga ne ko laalaa rek sa man yow laa gis yaay ëwlu mu ne yow de xamoon na xam nga ne maay ëwlu ak ci jàll bii nag moo tax boo xamal ëwlam gi doo xam ëwlu ki moom def de ëwlu ci moom la ëwloo yi da ngay xam nag ëwlu gi fii ci moom ëwloo nga doog a xam ëwlu gi ëwloo ci moom mbaa nga dégg wax kon nag ku la gi de fii la bàyyi rawante fii lay rawante ngay dikk mu ne yow boo jëm mu ne man ëwlu mu ne ëwlu yow da ngaa waaye yow am nga daraja xam ëwlu mu ne ko yow laa araka si waaw nga dem ñibbi boo ñibbee mu ne dama seetal ma ak xam nga li gars yi seetal léegi dégg de nga dikk fekkaat ëwlu nga fekkoon ëwlu dikkaat ci àq de àq nooy ma àq nga dikk mu ne koy seet yow man de après mu ne yow daal yaa sob yow mën ngaa jot ci àq mu ne yéexee man xàmme naa la yow góor gi xàmme naa la sa waay xàmme naa la
ah yow yaay akru boy acci jàllal yow de xam naa xam ko daje de waaw man sama waay laa jël man Cheikh Ibrahima laa daje de moom dafa dégg ndey de waa ju dégg ndey ko xam na moom kooku moom lu wax la ko kii ku jaar ci moom doo mën a jàdd nga dikk doo fa fekk ci aaxir lu mooy ki nga xamoon ca ëwul xam nga mooy li ma la wax xam nga nit ñi dañ ko ne yàlla ngay fekk ci déedéet aaxir ëwul ngay fekk waaye fekk fa ëwul aaxir ngay fekk waaye fekk fa aaxir te nag loolu mooy problème bi nga dikk ci ñu ne waaw léegi nag demal seet saay nga dikk koy wot man de saahiru yow muy way itam man jaawaleetu ba la xam naa ne yow yaay saahiru booy si nga lii loolu lañ tuddee lii xaynil maarifi kon ndeke man jaawaleetu ba la de ndeke yow yaay saahiru gisuloo saahiru fay subaate wala fa sama wëccu laaw yi nga ji waaye gisoo law kon saahiru da te boo gisee yaram gisoo róobu waaye gisoo róobu nag gis nga yaram waaye gisoo róobu te gis nga róobu nag ndaxte boo gis bu fi nekkoon kii du fi taxaw kon nag léegi seetal mu ne waaw demal nag kaay demal seeti boo paree nag fii nag kaay ma yónnaale demal seet la ma baat ne ko maa la yónni nga dikk mu ne koy mu ne baat mu ne yow yaa sob léegi na yow li gën a bët baat bi moo gën a naqaree xam nga baat bi oho man xam naa ne yow yaay baat booy bi nag yow yombal nga ma léegi seetal kii mooy baat na mooy baat na léegi nag nga am ñeenti tànk mooy faati xaatimi naasiri ñu ngi di kon nag salaat faati daal di kii rek mooy sayyidna maa waxee al faati mooy xaatimi mooy naasiri mooy haadi loolu nag ka nga xam ne mooy sayyidna ba moo la xamal lii nga mën a jàll moo tax maarifa mi ngi doog a am du kii bi de jëmmi ki ñu war a xam ka mooy numéro 2 jëmmi ki ñu war a xam ko mën a xam ka mooy numéro 4 bii mooy numéro ndax numéro 2 lépp ko tax nag mu nekk kii dafa am 2 phases phase 1 ak phase 2 mooy phase A ak B ñaari phase ak B boo leen boolantee benn phase ko yore su ko defee nag nga dikk nag xam ñaari phase yooyu nag moom mu nekk de 2 de 3 nga dikk nag numéro 4 moom moo la mën a xamal yi fi lii nag ndax courant mën naa passé ñeenti kaabali beneen bi neutre bi la neutre bi nag li muy neutre nag moom yëpp gaa yëpp de moom ne dafa doy waar de dégg nga moo tax suñu fii boo ci xam-xam la boo xamante ni damaa yaakaar ne ñi doon jàng yi philosophe ak ñi jàng même technique ñi jàng même courant boo jàngee fii ba dikku dëgg ci ngay mën a diggi nag seetal machine bi nga xam ne mooy xàq ba yore courant bi 3 fil bàyyi ko ci 3 fil rotation kon xam nga ne xaqaay ki mooy ñetti xaqaay xëy ñoo bàyyi ko ci xaqatu bi nga xam ne mooy aadiyatu léegi nag ñetti yooyu nag buñ dikkee mu nekk kon mel na ne kaatam fa taxaw te 3 nga fay gis léegi nag ba mu dikkee ñu ne diina ak islam diina dafa taxaw am islam iman ihsan ba mu dikkee taxaw fa la ñu ne ko Muhammad Ahmad xalifa bi ba mu nekkee ci biir ñu ne ko Muhammad Ahmad xilaafa ba mu nekkee foo ko fekk da ngaa war a xam tur yi nag xàmme tur yi nag mooy ba mbokkaam ci nga xam kësu fil asmaa yi bàyyi na wa kës fiyee fil asmaa yi wa sikri lam ahit man Ibrahima Niass kësu gi bi maanaam ni ma xamee tur yi xam ngoo xam ne du ma ci jaaxleti wa sikri ak ni ma xamee sikru bi lam ahit du ma ci mbërëg man Ibrahima Niass xam nga mbërëg mooy lu tegee fu mu warul tegee xam nga dereti mbërëg warul lu génnee fa mu war a génnee la ma war a génnee fu nga mbërëg di génnee leneen la ko woon kon nag foofu leen génnee ñu ne ko mbërëg yow mii yaa dëkk ci pays boo xam ne pays xaqiqa nga dugal fa xalqiya loolu muy mbërëg te man Ibrahima Niass du ma mbërëg Issa Ba Bari Diallo yenn góor yi bu ñu mbërëgee man bokkoon ci góor yi mbërëg man Ibrahima Niass te wallaay bu fekkee jaar nga fi jaar boo doo bokk ci góor yi même boo jigéen góor nga même boo jigéen rek bàyyi ci sa wax ci jaay kon nag wilaay ay ma ne daara ji nga xam ne mooy suñu daara ji man de buñ bëggoon parité ñoom jigéen ñëpp ñu dikk ma pare ma doxal ma jaar leen ci yoon parité doo xool du ma leen ko jaarale neex doxal ma du ma la doxal de yaay dox waaw doxal ma te ku lay doxloo ku lay doxal bu bàyyi see doxal dootu doxati jàppal ma sa teete lu ma man bëgguma ko ma teete bàyyi moom mën a doxal samay tànk laa kon nag mi ngi nii kon nag ana Cheikh Atijaani kon nag
soor mi ngi ceti bu baat mi ngi ceti benn côté ba mu nekk baat nag moo tax gis nga ñun amul lu nëbb xam nga tay ba luñ tay ba ko fi mooy luñ nëbbul la bàyyi nga fa ne dafa juddoo tay ba ñu seen ci kaw ay kii rek ay dama xam kii tollale déedéet xàq la seetal tay ba mooy luñ nëbb la tay ba arab yee ko ba nga ko yëg léegi ñaata la 87 ba léegi tay ba arab yee ko waxoon ndekee lu xam wolof la woon muur lañ ubboon tay ka fa woon bàyyi ñes juddoo tay ba ñese mene min tay ba ten uti ila sawaïd maa ngi nii bokkeeku ci tay ba jëm ci biti yi sawaïd ila sawaïd wa anta tadri batini wa saayir yow xam nga sama batin mooy kat nii bi xam nga sama saayir mooy kat nii bi xam nga ko le yow nag boobu kan wax wa ante yow xam yow nag yow mi nga xam ne yow yaay amari bi xam nga ma man mii sama xam nga sama biir ak sama biti kon nag yow boo di ko fa amari yee taxaw nga taxaw fa man ngaa xam kuy bàyyi wa ante tadri saayiri ba baat ni yow kan ante bi ko moom wa ante tadri saayiri ba baat ni alors moo la kon nag lii laa bëgg ñu xam damaa bëgg buñ jaaree fii tey mu nekk jaar boo xamante ni kon nag wa awalun awala bi nasri ilal ahadiyati la ilaha illallah ahmadiyya boo ko xoolee mooy awalu boo xoolee ci ahadiyatu ndax yéen mas ngeen a xam ahadiyatu ahmadiyya bi nekk ci ahadiyatu xam nga dañ ko wax waaye balaa ministre boo ko wax ma kon ne wax ko dégg nga de boo xoolee cheikh mooy awalu ilal ahadiyati dëgg la de ndaxte xamula ne ahadiya bu fekkee ne moom mii moom bàyyi waqat xustus baxaral xëy fi bari sir yi wala mekk ak kawaan ila adayati xutba ahmada dafa am ahmad ak ahmad de ahmad awalu ahmad aqlu ahmad awalu ba nga ne ësal fële ahmad awalu nekk ba nga dikkee ne ësal li ësal ñetti ësal dikkee ne abad ne abadi abad fële ahmadu des aqlu nekk kon nag mi ngi nii kon nag moo tax yàlla ñu yàlla fayal sixul xëyri dëgg-dëgg yàlla bunt bi nga xamante ni naqarew naa tijji na ko nañ gërëm kenn ku ne lam def ci pays bi fii bii woy naa ci woy yoo xamante ni ba tey xam nga nit ñi dañu fiir am na woy yoo xamante ni dañ koy woy ñun ba pare c'est-à-dire maanaam ñoom dañ koy woy mais duñ ko mën a génne ndax fiiraagee nit ñi ndaxte bàyyi na ko man am na loo ma jox moom nit ñi dañoo fiir loolu dama koy nëbb duma ko ci kanam nit ñi xam nga bàyyi li nga wax ne du waxi bu ko liñ ko may wax nga ko ba tey laa mu tudd ko loolu moom duñ ko wax xam nga ko waxtaane Oustaz Gueye du ko waxtaane moom dégg de kon nag bu awalul mooy awal bi nasari ilal ahadiya wa aaxirul mooy aaxir bi nasari ilal xadmiyati kon nag gis nga ko de seen nga buñ nekkee ci biti fii awalu mooy xadmiya aaxiru mooy xadmiya waaye buñ bàyyi ko ci biir awalu mooy xadmiya aaxiru mooy xadmiya moo tax gis nga ki nga nekkoon mu nekk ëlfale wa jaal naa aaliyaha saafira dañuy jël féetal ko ñu féete ko suuf dañuy salfaañi day salfaañi de mbir yi xam nga salfaañi xam nga ay tànk lañ doon xamee doxe waaye bopp bu ñu ko sëppee bopp sa de doxee bopp day kii wax léegi dañ tànk yi moo nekk sa tànk féete bopp yooyu féete bare loolu mooy salfaañi dafa la jàng wala saalum la islam di jàngalaat bàyyi saalum li taw bàyyi dafa ci saalum ci ay bàyyi dafa fiñ saalum ay kii moo ko caag bi moo tax ngeen fa ne gars yi dëtt bi mënut a gudd kay dana gudd waaye li paas bi du bëri waaye ndax paas bi li mu ëmb suñ ko doon bëgg a wax tey bul fa dagg naa lu bëri loo xam ne dama ko dagg parce que su ma ko toppoon day kii kon nag waxaka saa comme naka nen ku la xaqiqat bi bépp xaqiqa nii la Cheikh demee la demee xaqiqa bi nii Cheikh demee la demee awaloo mooy fii aaxiroo mooy kii xaq bu ne xam na awaloo am na aaxir kon rasaxanaa yàlla wasagal ñu anaw yàlla fahma da nga fahma asraari rububiyyati yi xoolal baatu fahma bi ni ko yàq ni ko bindee boo ko xoolee sax doo ko mën a xam te fahmu la
faala ak xaa kabir ak ñun yàlla na yàlla wax nag fahma asraari rububiyyatihi ñu dégg secret rububiyya secret rububiyya boo ko déggul doo am marif innahu moom waliyu saalika mooy waliyu loolu ndax yàlla ne may waliyu yàlla fa mu doonee waliyu nag ci rububiyya la moom mooy waliyu saalika wal qaadiru mooy kawan alay yàlla man loolu wa dumtum sax leen yéen waa jàng bi nañ sax kamaa rumtum na ngeen sàkkoo yal na yàlla saxal leen ci ni ngeen ko sàkkoo te niñ sàkkoo lan mooy bëgg a xam yàlla kat yonente ba wala yóbbu ak xilaafam ñu xam ko xam boo xam ne wér la boo xam ne duñ jaaxal loolu lañ bëgg wasalaam Mouhamadou Bichri asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh baabu foofu lañ wax nag